أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaara di leen baalu xaq bu baax a baax te di leen baal di leen dalal ci seen xam sa diine di ñëwaat ci leçon bi ci topp rek ci téereb Laxdari boobu ñu doon leeral suñ bind bi weesu ñu doon waxtaane wàllu assalaatu wa awqaatuha maanaam julli ak ay waxtoom waxoon nañ juróomi julli yëpp kenn ku ne sa waxtu fam tàmbalee ak fam yam tey nag dañuy dugg ci li ñuy wax surutu salaati mooy sarti julli sart yi nga xam ne mooy tax boo jullee julli gi baax loolu ñuy wax surutu salaat nga xam ne mënta ñàkk ci julli am na yoo xam ne avant julli gi lay doon am yoo xam ne it ci biir julli gi lay doon waaye daal am na juróomi sart yoo xam ne mënta ñàkk ci julli boo ko deful rek la muy tekki mooy kon boo ko deful te man ko fàttewoo ko kon la muy tekki mooy la sa julli ga du baax ci lay dugg nii nag mu ne faslun li ab teqale la fii suruti solaati ci sarti julli nee na dog bi kon la fiy jàngal sarti julli wa suruti solaati mu ne sarti julli tahaaratul xadasi mooy laabuk xadas wa tahaaratul xabasi ak laabuk xabas minal badani ca yaram wa saw bi ak yére ba wal makaani ak bërëb ba nee na dafa bokk ci li ñuy sart ci wérug julli dañu wax ak tahaara ak laab nee na laab nag dañ ko xaajale dañ ko séddale ci ñaari xaaj dafa am lu ñuy wax tahaaratul xadas am lu ñuy wax tahaaratul xabas tahaaratul xadas buñ ko waxee mooy laabug toj laab goo xam ne danga tojle nga xam ne léegi danga war a jàpp wala nga def luy waral sangu farata wala nga am gànt ci yooyu war a tiim loolu la ñuy wax laabug xadas danga def loo xam ne dafa tojum jàpp nga xam ne kon danga war a jàpp waat bu dee danga def li waral janaba kon danga war a sangu ji boo amee ngànt ca yooya danga war a tiim loolu la ñuy wax laabug toj tahaaratul xadas tahaaratul xadas moomu nga fexe ba laab ci ñetti laab yooyu ñu wax bala ci war nga def ko sart la ci wérub julli mënta ñàkk julli ga nga laab ca laabug xadas moomu laabug toj boobu dafa am nag sart yi lu ñuy wax sart suróotu sixa am lu ñuy wax suróotul wujub sart yoo xam ne ñooy tax julli gi wér ak sart yoo xam ne ñooy tax julli gi war la day mel ne sart yi koy tax a war moom du ko wax waaye xëy na danañ ko leeral waaye sart yi koy tax a wér ci la nekk di wax nii kon sart yi nga xam ne mooy tax julli gi war julli gi boo ko defee mu wér bokk na ci nga laab ci laabug xadas laabug toj kon daal nit ki bu defee luy waral jàpp wala muy waral sangu farata wala mu am mu am ngànt ci yooyu mu tiim kon bu boobaa loolu la ñuy wax tahaaratul xadas mënta ñàkk ci julli sart la jib sartu ñaareel bi mooy tahaaratul xabas mooy laabug xabas xabas nag mooy laab ci say yére ak ci saw yaram ak bërëb bi ngay jullee booy julli dafa bokk ca sart yi nga laabug bërëb ba ngay jullee ak laabug yaram ak laabug yére ya ngay jullee faaw dafa war a laab kon ñaari façon laab yooyu yëpp sart la ci wérug julli boo ko manee te fàttewoo ko danga ko war a def boo ko tayee bàyyi ko bu boobaa kon boo jullee julli ga du baax
ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne laa tuqbalu salaatu man ahdasa xataa yatawadda. koo xam ne dafa tojle ak julleem kenn du ko nangu lu dul ne dafa jàpp. nee na woon it laa tuqbalu salaatun bi xayri tahuur. julli moom mu ne suta baax lu dul ne ak laab daf ko jiitu. kon ñaari laab yooyu yëpp dafa war a sàmmonteeg moom laata muy dugg ci julli gi. bu ko jàpp waree na jàpp, bu ko sangu farata waree na jàpp na sangu farata, bu amee ngànt ci yooyu na tiim. ba yëre yi muy jullee na set na laab, bërëb ba muy jullee ak aw yaramam yëpp na laab. moo tax moom mu naan sax minal badani ci yaram wa saw bi ak yére bi wala makaani ak bërëb ba, mooy bërëb ba muy jullee. kon ñaar yooyu la limagun, laabuk xadas ak laabuk xabas. bu ñetteel bi wa satrul awrati ak sutural awra, loolu mooy sartum ñetteel bi. sutural awra moom it sart la ci wérug julli, waaw mënta ñàkk nga suturaal sa awra, nga muur sa awra. yonent bi alquran nee na woon xuzu zinatakum inda kulli masjid. kon suturaal awra moom it sart la ci wérug julli. dana ko leeral nag. wa istiqbaalul xiblati ak jublu xibla moom it sart la ci wérug julli. ndax sunu borom subhaanahu wa taala moo waxoon ne fa walli wajhaka shatral masjidil haram. loolu la waxoon yonente bi ne ko booy julli na nga jublu kaaba ga. wax ko jullit yëpp it ne wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. waaw fu leen di fi mën di nekk it bu leen di julli da ngeen jublu xibla. xibla mooy kaaba ga, mooy masjidul haram la kaaba ga nekk. kon jublu xibla moom it sart la ci wérug julli. wa tarkul kalaami ak bàyyi wax, wa tarkul afaali ak bàyyi jëf ya alkasirati ya aji bëri. nee na bokk na ci sart yi tax julli ga baax nga bàyyi wax joo xam ne bokkul ci julli gi, maanaam bokkul ci julli gi te bokkul it ci liy defar julli gi. ndax wax it yenn saa yi ñu toll ci julli gi foo xam ne day laaj wax, bu boobaa wax googee bu dee day defar julli ga kenn du ko tere. waaye wax goo xam ne bokkul ci julli gi ba pare it ñëwut ngir defar julli gi. waaw kon jépp wax joo xam ne rek bokkul ci julli gi te nekkul luy defar julli ga boobaa dañ koy tere. moo xam nag wax ja dafa bari, moo xam dafa néew. waaw moo xam dafa bari, moo xam dafa néew. loolu dafa bokk ci sart yay tax julli ga baax. jépp wax joo xam ne bokkut ca julli ga nga bañ koo def ca julli ga. lu dul ne nag dafa nekk ci njuumte danga ko def waaye njuumte la, bu boobaa moom dana la jàngal ca kanam a kanam. bu boobaa bu dee nit dafa wax ci julli te teyu ko, bu boobaa lu cay ab atem. ak bàyyi jëf yoo xam ne dafa bari te bokkut ci julli gi, waaw te ngànt wëralu ko. waaw loolu it nee na bu bëree day yàq julli. ay jëf yoo xam ne jëf yu sew sewaan la yoo xam ne dafa bari te bokkut ci julli gi. waaw te it la tax nga di ko def it maanaa du ngànt. jëf yu demee noonu it nee na bu bëree day yàq julli. lu mel ne ay wokkatoog, lu mel ne rey ay teeñak ci biir julli, wala nit nar laa romb nga bëmax koog, wala ngay junju dara di fottasu, wala di xool sa côté ndeyjoor wala côté càmmooñ, wala di julli
di avancer wala ngay arrière wala ngay julli jaan romb la nga yuutu ray ko wala jiit yu demee noonu yooyu bu bëree day yàq julli yooyu bu bëree day yàq julli nit mën nay julli jëlu teeñ ray ko loolu mën na nekk waaye bu ko defee defaat ko rek loolu day mel ne bu boobaa dafa jubloo foo ci biir julli waaw maanaam bu bëree rek loolu day yàq julli ga waaye yi ñu wax yi yëpp ak yu demee ne ñoom nga xam ne ay jëf yu sew sewaan la bu dee bëriwul rek mën naa bañ a yàq julli ga mën naa bañ a yàq julli ga kon loolu mooy lim jublu ci jëf yoo xam ne dafa bëri mooy wa tarkul afaali ak bàyyi jëf ya alkasirati ya ji bëri waaw am na jëf yoo xam ni nag moom boo ko jëfee ci boppam nag moom carrément day yàq julli ga moom waaw lu mel ne iltifaat boobu ñu wax noonu gestu noonu ca côté ndeyjoor wala côté càmmoñ bu woyofee nga xam ne dangaa xaw a xelmatiku ku nekk sa ndeyjoor wala sa càmmoñ wala ngay téye nag yu demee noonu yooyu xam nga yàqut julli waaye tey fi mu toll nii boo dummoo yu woon loolu dana la ko jàngal ca kanam nga gestu xool koo xam ne dafa nekk sa gannaaw nga gestu xool ko loolu xam nga day yàq julli kon yooyu moom dana la ko wax ca kanam a kanam waaye yu sew sewaan yooyu ñu wax noonu di rey teeñ ak di wokkatoog dégg nga di julli di fotta soog di xaddami ko yooyu bu bëree lay yàq julli waaye bu bëriwut moom dañ ko sib rek kon sart yay tax julli gi wér boo ko defee mu baax mi ngi noonu nga laab ci am toj mooy bu la jàpp waree nga jàpp bu la sangu farata waree nga sangu bu dee da nga am ngànt ci yooyu nga tiim muy benn nga laab ci sa yére ak sa yaram ak bërëb bi ngay jullee muy ñaar nga suturaal sa awra muy ñett nga jublu xibla muy ñeent ak nga bàyyi wax wala jëf yu bari yu bokk ci julli gi bu boobaa muy juróomi charte yoo xam ne ñooy tax julli ga wér julli ga wér buñ ko waxee rek mooy julli ga baax am na charte yoo xam ne nag mooy tax julli ga ci boppam war la waaw ndax julli it suñ borom lim la koy farataal ci yow yenn saa yi mu teggil la ko waaw yenn saa yi mu teggil la ko gis nga jigéen gi nga xam ne dafa gis reegal xam nga kooku fi mu toll nii julli gi wàcc na ko waaw maanaam julli gi waroon na ko waaye gis nga ne ba mu gisee reegal julli gi daal dina koy wàcc waaw fi mu toll nii bu julli woon it julli ga du baax ndax waru ko waaw dafa bokk ca lay tax julli ga war la nga set ci deret reegal ki nga xam ne dafa amoon doom it di gis dereti wasin it ba tey it gis nga kooku fi mu toll nii julli ga waru ko bu ko defoon it julli ga du baax lu mel ni it waxtu wa tàbbi waxtu wa jot loolu ci sart ya la bokk ba tey fi mu toll nii ki nga xam ne heure bii dañoo nekk ci tàkkusaan mu bëgg a julli timis gi nga xam ne ñëwagut loolu timis gi wëragu ko ndax bala koo war mooy daa fekk waxtu wa jot te waxtu wa jotagul timis jotagul kon bu ko julli woon it du baax ndax wëragu ko waaw la lay war mooy day fekk mu jot ñu ne nangam kat war na la ndax waxtu wa jot na waaye waxtu wa jotagut ba pare nga bëgg ko warlul sa bopp loolu du mën a ne kon day bokk ca sart ya koy taxa war ba pare wér waxtu wa jot lu mel ne kii ak xale tey bu doon nit ki dafa nekk xale nga xam ne mësooragut ba tey julli gi waru ko waaw danañ bëgg nii mu di ko def nii rek waaye nekkut farata ci moom dégg nga kon it kooku julli gi waru ko te sart yi koy taxa war la maanaam julli gi waragu ko waaw kon loolu ay sart la yoo xam ne mooy tax mu war la waaw bu la demee ba war la nag sart yee ñu la waxoon nii mooy tax mu mën a wér nga xam ne dafa am sart yoo xam ne kon day boole mooy tax mu war la mooy tax it mu mën a wér mu ne wa awratu rajuli mu ne awray góor maa mooy la nga xam ne bay na surati nekk na ci diggante jumbox ba ila rukbati ba bëti wam ya xam nga daf laa waxoon ne bokk na ci sarti julli yi tax mu baax yee tax julli ga baax nga suturaal sa awra nga muur sa awra lan mooy awra baatu arab la
nee na awra buñ ko waxee ci góor mooy la tàmbalee ca jumbu xam ba ci bëti woomam. waaw jumbux ba bu ko muuree la tàmbalee ca jumbox ba wàcc ba ci bëti woom ya, diggante boobee bu muuroo ci góor loolu mën naa julli. kon loolu buñ ne awray góor loolu la, diggante boobu la nga xam ne buy julli faw mu muuru, lu ca feeñ rek bu boobaa kon xëtt na sart boobee. waaw kii wal maratu jigéen nag kulluha lépp awratun awra la maa adal wajhi ba mu des xar kanam ba wal kaffayni ak ñaari tenq ya. nee na bu dee jigéen nag moom te as gor day war ci moom mu suturaal yaramam yëpp, man la ñuy wax awra ci moom aw yaramam yëpp lay doon. nga xam ne bu dee julli moom lépp loo xam ne bokkut ak tenq yi cati loxo yi ak xar kanam ba wër te feeñ, kon la ca des lépp dafa war a muuru. fa yajibu alayha an tastura jamia badaniha fi salaati ma ada wajhiha wa kaffayha. waaw bu demee daal ba julli taxaw nga xam ne moom jullee ci des, loola dong lañ ko may mu feeñ, muy cati loxo ya ak xar kanam ba. moom it laneen lu ca feeñ rek kon bu boobaa xëtt na sart boobee, kon boobaa julli ga du baax. kon wax na la bu dee ci góor lan la war a muur nga xam ne mënta ñàkk, wax na la it ci jigéen lan la war a muur nga xam ne mënta ñàkk. loolu it jar nay bàyyi xel bu baax a baax, ndax sart la boo xam ne dafa bokk ci li tax julli gi wér baax. waaw boo ko xëttee rek wala nga am loo ca bàyyi wala am lu ca feeñ, bu boobaa julli ga du baax. mu ne wa tukrahu def na sib as-salaatu julli fi sarawili ci tubay ju ndaw, li ñuy wax pantalon, illa ida kaane ndara neem nekk na fawqaha ci kawam say un dara. nee na dañuy sib ci ki nga xam ne dafay julli mu tàbbi ci julli gi te booba fekk na lam sol day tubay ju ndaw, rawate nag li ñuy wax lu mel ne caleçon yi nga xam ne mën naa suturaal sax lañ bëgg, waaye mën naa teeng ca moom trop. yooyu nee na dañ koo sib. bu dee ne rek muur na moom kii ba ca bëti woom yi rek bu boobaa lañ ko sib. dégg nga lu dul ne nag dafa teg ca kawam loo xam ne moom mën a teg na ca kawam dara daal, mën a sol na dara mu tege ca kawam xam ne moom wàcc na wala yaatu na, bu boobaa kon kenn duutu ko sib. waaye pantalon boo xam ne dafa dang ca yaram wa, bu boobaa dañ koy sib. lu dul ne nag dafa jël laneen teg ca kawam, maanaam mu loola daal mu jiital ko, lu dul ne daf ko jiital bu waa noonu dara nekku ca. wax nañ ne nag pantalon boobu ak nu mën di mel it bu suturaalee awraam rek bu boobaa bu ca jullee it dana baax. dañ ko sib rek, waaye kenn du ko baamuloo ca waxtu wa, te it kenn du ko wax sa julli gi baaxul. bu ca jullee noonu rek dañ ko sib, waaye teewul kon mu baax. nee na kon loolu la lañ sukkandikoo. nee na nag gën nañ koo sib bu dee ne dafa nekk ci mbooloo, bu dee dafa nekk lu mel ne jàkka wala mbooloo wala yu demee noonu. nee na moom bu boobaa kon moom luñ sib la, waaye it lu bon a bon la, luñ ñaawlu la muy def lu demee noonu. loolu la Ibn Rushd wax, mooy inna solata fi sarawili la qabihatun, maanaam leena loolu lu bon la. dañuy bëgg pantalon ba mu sol mu teg ca dara, mu jël
laneen lu gën a rëy daal teg ko ca, wala mu sol mbubb mu rëy moo xam ne dana ko suturaal. waaw mën ngaa sol pantalon waaye nga jël mbubb mu rëy wala bolog wala yu demee noonu nga sol ko, nga xam ne léegi dana muuraale lépp. boobaa kon kenn duutu ko sib. wala nga teg ca sanri caaya yi wala yu demee noonu, loolu boo ko defee moom bu boobaa kenn duutu ko sib. ndax alquran dafa waxoon ne xudu zinatakum inda kulli masjid. bu leen di julli ji moom di dem ci jàkk yi na ngeen wàcc tax dañuy bëgg mu sol col gu baax. waaw bu ko defee it kawam nga mu teg ca dara, dañuy wax sanri làmbaay yi. nee na loolu luñ bëgg la. mooy kon illa ida kaane dara nekk na fawqaa ci kawam shay'un dara. nee na nag bu dee pantalon yi moom dafa jël dara teg ca kaw, bu boobaa kenn bañatu ko. wa man tanajjasa, koo xam ne sobewu na sawbuhu ab yéreem, wala mejjite amut sawban yére xayrahu bu dul moom, wala mejjite amut maa an ndox yaxsiluhu moom dana ko raxase bihi ak moom, aw lam yakun wala nekkut indahu fa moom maa loo xam ne yalbasu dana ko sol xataa yaxsiluhu ba mu raxas ko, wa xaafate mu ragal xurujal waxtu génn waxtu wa, salla kon bu boobaa na julli bi najaasatihi ànd ak sobeem sax. daf lay wax nag àtteeb ki nga xam ne ab yéreem dafa am sobe te amul beneen yére, wala sax amul lum ko raxase te ragal na ne bu fi nekkee di xaarum ndox wala muy xaar am beneen yére waxtu jeex, kooku nan la war a def. waaw yére bii mu sol nii am na sobe, waaw mu ne awma beneen yére de, bu ma ko simmi it awma beneen yére bu ma sol, te it awma ndox mu ma ko raxasee moom sobe sii, te ragal naa ne bu ma fi nekkee di xaar am ndox mu ma ko raxase wala di xaar am beneen yére waxtu wi dana jeex. kon bu boobaa nee na kon na jullee ak sobeem soosee. maanaam na julli ak sobeem soosee, maanaam du jaar muy xaar ba am beneen yére wala muy xaarum ndox ngir raxase ko. waaw bu dee ragal na ne waxtu wi moom mi ngi dem day génn rek bala ma fay am lee, kon bu baax na gaaw daldi julli. nee na loolu nag ittafaqal madhabu ala dalika. wax nee na loolu moom masab bi tase nañ ci, maanaam dëppoo nañ ci. waaye nga xool nag lim la wax bu baax a baax nga xam ne léegi yére bi ci boppam moo am sobe te amul beneen yére, amul it ndox moom ko raxase, ndox mutlax mu set moom ko mën a raxase, te it ragal na ne waxtu wi day jeex. gis nga kon maanaam ñetti wax la boole. kon yooyu yëpp bu tasee ci moom kon bu waa day bàyyi ndox ma, bàyyi lam doon xaar te dem julli ji balaa waxtu waa jeex. kon bu waa loolu lañ koy sant. mooy lim wax ne kon sallaanu julli bi najaasatihi ànd ak sobe sa. kon bu boobaa yére boobee am sobe te mënu koo raxas te amul beneen yére te ragal na waxtu wi jeex, yére boobee lay jullee. saraa bi nag wax na ci wax yu bëree bëri moom. wala yaxillu mu ne du dagan taaxiiru salaati yéexe julli li adami tahaara ngir ñàkka làpp. wa man faala mu ne ku def daalika loolu faqad ansa mooy na rabbahu boroomam. nee na du dagan ci nit ki mu yéexe julli gi ba waxtu wa jeex ngir ne rek dafa laabut. waaw maanaam xam nga dañ ne ko woon bala ngaa julli dafa bokk ca sart yi koy tax a wér nga laab ci sa yére, laab ci saw yaram, laab ci bërëb bi ngay jullee. tey nag aw yaramam wala bërëb bi mu jullee wala ab yéreem
ci loolu la wax ab yéreem maanaam mu am sobe te it amul beneen yére amul ndox mu ko dindee te ragal na waxtu wi jeex kon boo nday julli ak yére ba noonu ca waxtu rek waaw yére boobu am sobe moom lay jullee waaye du dagan ci moom muy yéexe julli ga ba waxtu wa jeex ngir ne sama yére bi ko daa am sobe te amuma beneen wala amuma lu ma ko raxas nee na loolu képp koo xam ne def na ko rek bu boobaa mooy na yàlla ndax dafa def loo xam ne kenn digalu ko dafa def loo xam ne kenn digalu ko lañ ko digal mooy yére boobee am sobe mu jullee ak moom bu dee ragal na waxtu wa jeex waaye bu toogee ba waxtu wa jeex ngir wut beneen yére wala ngir wutum ndox bu boobaa nee na am na bàkkaar ndax loola kenn digalu ko léegi nag bokkut ak li ñuy wax ci ki nga xam ne moom dafa amut ak laab ba pare it amut maanaa dafa ñàkk ñaari laab yépp nga xam ne moom amul ndox moom jàppe wala moom sangoo amut suuf sum tiime amut it bërëb bum jullee bu boobaa moom kon du bokk ak ku mel nii kii moom ab yére rek la am problème waaw wala bërëb bi mu jullee rek moo am problème wala aw yaramam rek moo am problème te amul ndox moom ko kiiwee maanaam kon bu boobaa ñu ne day jullee noona waaye bu mu yeexee julli ko ba waxtu wa jeex ngir wutum ndox wala ngir xaar beneen yére koo xam ni nag moom dafa amul ndox amul bërëb bum tiime waaw nga xam ne amul ndox bu doon jàpp la amul ndox bu doon sangu farata amul ndox ñu ne kon da ngay tiim mu ne amul bërëb bum tiimee bu mu mën a tiime ndax du bërëb yëpp mën a tiim loolu jàng nañ ko ci gannaaw loola moom bu boobaa am na ñu ne julli gi daf koy wàcc te du ko fay loolu lañ wax loolu lañ nettalil Malik waaye boo demee ci ibnu Qasim ak Ashab kenn ku ne ci ñoom am na wax ju mu wax joo xam ne bokkut ak sa morom lu mu wax ñeenti wax daal rod na ci masab bi muy ki nga xam ne amul ndox moom laabe amut suuf si su mën a wutu ndox ma ñeenti wax rod na ci masab bi yoo xam ne bokkuñ wax ju njëkk ji daal moom mooy dañ ne moom du ko julli te du ko fay am ñu ne dana ko julli waaye dana ko fay am ñu ne dana ko julli waaye du ko fay am ñu ne du ko julli waaye dana ko fay da kon dafa am ñu ne dana ko julli fay ko am ñu ne du ko julli du ko fay waaw am ñu ne dana ko julli waaye da ko dut fay am ñu ne du ko julli waaye dana ko fay ñeenti wax rod na ci mooy ki nga xam ne moom amut laabug ndox amut laabug suuf ba waxtoo jeex kii nag moom dangay gis ne moom benn ngànt rek la am mu ne wala waaw kon wax na loolu wa man lam yejit koo xam ne amut maa loo xam ne yasturu dana suturaale bi ci moom awratahu awraam salla na julli uryaanan di aji raflew uryaanan di aji raflew nee na koo xam ne dafay julli te amul loo xam ne moom lay suturaale awraam kon bu boobaa na jullee noonee mu mel maanaam yaram mu neen woowee gannaaw ba moom amut ay yére yum sol loo xam ne ci lay suturaale awraam kon boobaa noonee mu mel noonee noonu lay jullee waaw moom daal la muy wuuteeg kee moom mooy moom du mën a dem ca mbooloo ma di ca jullee kon day julli ca rafleem googee noonu wa man axta mu ne ku mooy alxiblata xibla dana baamu fil waxtu ca waxtu wa mu ne koo xam ne dafay julli dafa bokkoon ca sart ya mu jublu xibla buñ ko waxee mooy kaaba ga
bokkut ak penku nag. ñun kaaba gi dañoo féete penku moo tax ñuy jublu penku, waaye boo demoon ba gannaaw màkka bu la kaaba gi jubloo soowu it soowu ngay jublu, maanaam kaaba gi rek lañ ñu jubloo, lañ ñu féete, maanaam lañ ñu wax ñu jublu fa. léegi nag koo xam ne daf koo moy, waaw du muyu ko mais dafa moy, nga xam daal moom nattale na, farlu na, def na ak farloom ba jàpp ne daal fii mooy xibla bi, waaye ndekete moy na, maanaam du foofa dëgg. gannaaw ba bu ko xamee te waxtu wa jeexul, kon bu boobaa baamu nañ mu julli waxtu woowee nga xam ne daf ko julli woon te ba mu julli daa moyoon xibla. léegi nag jumtukaay yi bari na yi mën a wone loolu, yi lay mën a won xibla ba nga xam ne doo ci juum. waaye xam nga ne boo amul loolu ba pare nekk foo xam ne xëy na mën nañoo bañ a nekk ay jullit wala xam fa xibla mën naa jafe, bu boobaa da ngay def say nattaleeg sa farlu ba jàpp ne daal fii mooy xibla ba. waaw mboolem mooy bu mu laaj rek nga def ko ba jàpp ne fii mooy xibla, bu boobaa nga jullee foofee. gannaaw ba nag boo xamee ne dangaa moyoon xibla, bu boobaa bu waxtu wa jeexut, nee na kon bu boobaa danañ sopp ci moom mu baamu julli ga. danañ sopp ci moom mu baamu julli ga yi nga xam ne bu mu koy julli dafa moyoon xibla. bu dee waxtu wa jeex na nag kon boo kenn duutu ko sopp. bu dee ba mu koy fàttali, ba muy xam ne moyoon na xibla fekk na waxtu wa jeex, bu boobaa du baam. nee na koo xam ne nag deful benn effort ci xam fan mooy xibla, dafa ñëw rek seet fu ko neex mu jullee fa, waaye deful benn effort ci xam paam fii mooy xibla ak fii du xibla. gannaaw ba bu xamee ne kat, buñ ko xamalee ne kat fa nga jubluwoon te xibla, wala mu xam ko ci naneen, bu boobaa kon bu nee na saraa bi nee na day baam ba faaw. nee na kooku moom moo xam waxtu wa jeex na moo xam waxtu wa jeexut, bu boobaa day baamu ba faaw, moo xam waxtu wa jeex na moo xam waxtu wa jeexul. nee na sax ak donte ne sax gannaaw ba xam ne ne foofu mooy xibla, waaw loolu nag lu yéeme la. kon daal koo xam dangaa mooy xibla ca gannaaw ba nga ca defee effort, waaye gannaaw ba nga xam ne kat fa nga jubloon du dëgg xibla, kon bu sopp nañ mu baamu ca waxtu wa. bu ñu ne baamu ca waxtu wa mooy bu waxtu wa jeexagut rek sopp nañ ci mu baamu. waxoon nañ la nag waxtu fu mu tàmbalee ak fu mu yem ci gannaaw. mu ne wa kullu i'aadatin bépp baamu fil waxtu ca waxtu wa fa hiya moom fadilatun ngëneel la. waaw nee na lépp loo xam ne gépp julli goo xam ne dañ ne la danga ko baamu ca waxtu wa, jàppal ne baamu googee ngëneel rek la. waaw baamu googu ngëneel rek la, maanaam luñ sopp rek la. buñ ne laa nangam jikat bu la dalee na nga baamu julli ko ca waxtu wa, lu mel ne lii mu la wax nii léegi ku mooy xibla, dégg nga ñu ne la bu dee waxtu wa jeexul na nga ko baamu moom julli googee. kon bu boobaa kon xam nga ne kon mooy xibla la muy waral mooy baamu julli ci waxtu wa. nee na kon bu boobaa jàppal ne baamu googee ngëneel rek la. buñ ne la woon na baamu nag ba faawu, kon bu boobaa baamu ga warteef lay doon. waaw wala ñu ne na baamu rek, waaye buñ ne laa na baamu ca waxtu wa moom, kon bu waxtu wa jeexee duutu baamu. kon léegi moo tax danga cay dégg ne kon du waajib du warteef, waaye luñ sopp rek la. moo tax mu ne wa hiya fadilatun ay mandubun lu ñu sopp rek la. wa kullu ma lépp loo xam ne toxaadu def na baamu minhu ci moom asalaatu julli fil waxtu ci waxtu wa fala toxaadu defut baamu minhu ci moom alfaitatu aji faat ja wan naafilatu ak naafila. nee na lépp loo xam ne boo ko defee dañ naan la na nga baamu ca waxtu wa. nee na bu dee julli gu faat wala naafila, bu boobaa kon kenn du la ca digal nga baamu, dégg nga. parce que bu dee julli goo xam ne faat na, kooku waxtu wa jeex na te dañ laa waxoon nga baamu ca waxtu wa, te waxtu wa moom jeex na. kon bu boobaa deesuta la déglu deesuta
deesu la digal ngay baamu waaw waaw ndax waxtu wa ci boppam jeex na mooy faat na waaw li annal waxta li annal faayitata bil faraaqi minha yaxruju waxtuha waaw waxtu wa jeex na kon boobaa kenn du la digal nga baam falaa ihaada ba'dal waxtu waaw te waxtu wa bu jeexee kenn du la digal nga baamu mooy falaa ihaadata ba'dal waxti wan naafilatu ak naafila waaw tey fi mu toll nii bu doon loolee mu mooy xibla dafa nekkoon naafila ba tey it duñ digle baamu ga kon julli gu faat wala naafila bu boobaa kon kenn du la ca digal ngay baamu waaw kon yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu kon lim la doon jàngal mooy sarti julli dala cee yokkal rek ay atti ci wàllu ku mooy xibla ak it wàllu suturaal awra waaye li ko taxoon a jóg rek mooy sarti julli sart yi nga xam ne moo koy tax a wér ak sart yi nga xam ne mooy tax mu war la moom nag sart yi mu war wàññi mooy sart yi nga xam ne mooy tax julli ko wér moo tax julli ko baax kon lim na ci juróom muy laab ci wàllu xadas laab ci wàllu xabas ñaar yooyu leeral nañ ko ak jublu xibla ak suturaal awra ak bàyyi wax wala jëf ju bari te bokkul ci julli gi kon loolu mooy sart yi nga xam ne mooy tax julli ga wér moo tax julli ga baax incha allah kii ci topp dana la jàngal faratay julli boobu waa ci lay dugg incha allah kon ñu taxaw ni noonu di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ci tawfeex defal ñu ci taysiir kon mboolem lu ci jub rek ci sunu borom la subhanahu wa taala ñu ngi ko koy sante di ñaan mu dolli te it lépp loo xam ne ndëngatale ci njuumtale ci ki ko doon jéem a leeral la jóge ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu jéggal ñu ko te dolli ñu sutura wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu